wala sama boy bi mu contacté démb di ko ñaan 200 € déglul. si mais jàpp si nag jàpp si dafa urgent di way da. jàpp si dafa urgent 200 € lay ñaan dafa sonn comme jommi na mu ngi ñaan fii si boy si koo xam ne nee na dafa am plus de 10 ans Europe di ñaan 200 € léegi mu bëgg ko kal si ñoom Mamy Cobra ak Mame Ndiaye Savon moom xam naa dafa tëj robinet yi naar bu dof fa tamit naar bi ndax doon jox naar bi xam naa tëj na dafa sonn de Doro Gueye moom talatu ko jox Cheikh Yérim Seck waxi noppi Farba Ngom talu ko mu ngi ci kaso bi waa Pastef moom jox ak ku leen rey la ñu xamale dafa sonn de li mu tàmmaloon jabar ji mooy génn dem sañce lekk lu neex jabar ji fu mu ne nii keccax bi lay commencé di lekk mbaxal Saalum nekk Europe di lekk mbaxalum Saalum sonn de téye leen ko foofu rek Mame Ndiaye Savon tëjal robinet yi coupel xoola débranchement yi demal bu leen ko jox dërëm waaw booy bi lay ñaan déglul. si mais jàpp si nag jàpp si dafa urgence di way da dafa urgence quoi boo mënee pause sax defal ma koy vite fait nii dafa urgence moo tax quoi affaire bu urgence la. affaire bu urgent doo génne sa carte bancaire dem lijjanti urgent bi amoo sa nelaw doyul da ngay mujj audio samay booy di leen ñaan déglul. di way da gérer ma ko waay gaaw gérer ma ko gaaw parce que dafa urgence nii quoi. 200 € sax def ko 200 € léegi yow mardi wala lundi wala soo ko mënee def 200 € sax def ko 200 € léegi yow. soo ko mënee def 200 € def ko 200 €. soo ko mënee def 200 € sax def ko 200 € léegi yow mardi wala lundi wala mercredi rek ma jox ko. lundi wala mercredi ma jox ko mu fay la. nelawam doyul lii démb la démb mu ngi Samba Mbayaan fii 200 € déglul. soo ko mënee def 200 € sax def ko 200 € léegi yow mardi wala lundi wala mercredi rek ma jox ko moom sa numéro bii mu envoyé waat la 200 €. mu envoyé waat la 200 €. sa 200 € bu demee dootoo jotaat 200 € de jox ma foofu 200 € lundi wala mardi ma joxe numéro ñu envoyé waat la 200 €. ku am alal nekk Europe kay jëlal sa carte gat buntu yi tëju noonu saf na sàpp si yow. hey Mamy Cobra hey Mame Ndiaye Savon hey Sall Mbaye hey buntu yëpp tëju di nga wëy mbay génneel 5000 € da nga doon live naan 5000 € ngi ni 3000 € ngi ni génneel taalal sa live wanal sénégalais 5000 € taalal sa live du yow am nga papier am nga séjourno am nga vie bu lees génneel sa xutu xata gi di nga ko toj di nga jaay ji nen jàpp nañu kocc da la doon mosal ndax vidéo yi ngeen doon joxe yi kocc daanu na xaalis dugatul luwaas da ngay fay dina wow koŋŋ ci yow nen di nga ko jaay bu neexee yàlla audio yi nag des na mais dañ ko fiy desalagum am nañu bëgg a participer ku fi dugg di lapp-lappal moo wàccee la amul ragal dëgg bi mooy Mamy Cobra génnal si kaña gi Mame Ndiaye Savon génnal si kaña gi Aji Maas génnal si kaña gi Fanta Mbuub ak Eva kii xaw ma Saaliw génn leen si kaña gi toppatoo leen seen liggéey sénégalais yi bëgg nañ leen ba pare yéen ñëpp nag focus leen si seen liggéey seul le travail paye moom ngeen bàyyi ko fële muy saaga di jooy di yuuxu di tëb bu sonnee tëddi du dóor kenn du liggéey kenn du jël wërsëgu kenn li mooy dëgg importance bi ngeen ko jox bi na jeex. man moom bu taal live ba 6 h du matin mu saaga bu ma paree damay reer nekk si leneen je m'en tape nekkuma si moom tuma ko seetaan lijjantiwuma ko bu génn naatee Mamy Cobra c'est-à-dire dañoo amul jom quoi bu yoroon audio Mamy Cobra bu garaaw da koy teg naan ay 100000 la jox Roxu 100000 ay waxuy daanu si saret Mamy Cobra bu dee sa 100000 da lay xasan tamit nga wax ñu waaw ma jël ñi bëgg a participer ma déglu seen xalaat. waaw en attendant les événements waaw dëgg rek rien que la vérité Khady bismillah. waa Kali maa ngi lay nuyu. sama tooroodo bi. nuyu ñi seetaan live. Kali daal li may wax mooy kii di Mame Ndiaye Mamy ba si Fanta Mbuub ñoom ñoo war a am fulla ak fayda li leen yàlla di def na leen ko ba pare
am leen seen fulla seen fayda ba si aji maas ngeen bàyyi li ngeen di def sénégalais yi bëgg nañ leen nawloo nañ leen waaye bu yàggee sénégalais yi dañ leen di jéppi chaque jour ngeen nekk si détail ngeen nekk si ay envoyante audio ay jigéen ngeen xoolaat leen seen bopp ngeen gën a booloo ngeen liggéey booloo mooy doole na jigéen yi mànkoo doon benn chaque jour jigéen ñi lañuy toroxal si TikTok bi xoolaat leen seen bopp te ngeen am fulla am fayda bu yàggee sénégalais yi kenn dootu leen nawloo ñi leen bëggoon dañ leen di jéppi loolu mooy dëgg vraiment chaque jour coow chaque jour problème chaque jour détail loolu dañ see sonn am na yeneen yu gën a am importance Sénégal ñu war koo waxtaane vraiment waaye à cause de yéen moo tax yenn yi ñu war a waxtaane Sénégal sax kenn du ko wax barki démb ba président bi dox si mbënd mi kenn waxu si parce que lan détail kii fi jógee barki démb Eva gënu leen ko ku baax la mu jóge fi ñoo ngi koy jaale Sénégal gépp bu ngeen xoolan si moom di ngeen bàyyi détail yi xeexal nañ leen juboo leen ngeen nekk benn ba seen détail loolu mooy dëgg merci Kali. jërëjëf merci. Bismillah As. salaamaaleykum. waaleykum di leen nuyu sëñ Kali maa ngi leen nuyu bon di nuyu yéen ñëpp. bismillah. voilà bon man moom fenn rek quoi man laa bëggee sànni sama kàddu quoi bon di wax ñoom Mamy Cobra ñoom Mame Ndiaye Savon ñoom Ayima extra nañu am fulla ak fayda ko ñu juboo àdduna amul solo tey xool si Eva sélection ni mu demee ni ñu war a delloo seen xel yi xam ni àdduna amul solo tôt ou tard ñu ñëpp dañ fiy juboo ñu ñëpp dañ fiy jógee ngeen juboo ngeen nekk benn ngeen liggéey te ngeen bàyyi yëfu ñàkk fayda ngeen di topp ay ñoo xamante ni amuñu benn importance ngeen jox leen importance di leen yónnee seen xaalis di yàq seen xaalis yéen kooku mënu leen xañ seen wërsëg mënu leen jox seen wërsëg am leen fulla ngeen juboo ngeen doon benn ngeen bañ a nangu kenn di leen jaxase loolu laa amoon lu may wax maa ngi jéego ba instant je parle avec le cœur quoi vraiment. jaajëf merci tata Zeyna bismillah merci As. salaamaaleykum Kali ziar naa leen. ñu ngi dolli ziar. maa ngi ziar ci suuf ñëpp di leen ñaanal jàmm di sàkku ñaan ci yéen. di wax Kali man bu xale jigéen ñi li nga wax rek laay wax. yéen ay gone ngeen toll ci seen ndaw di dox eggagu leen fenn nag da ngeen nekk ci yoon di dox am na loo xamante ne gi war ngeen ko rus di ko def tey yéen xale yu bari ñu jël exemple ci yéen commençant Mamy Cobra Mame Ndiaye ñoom Fanta ñoom Eva ñoo ñëpp gars yi dañuy jël ay référence lañ ci Sénégal wan ngeen xale yi yoon ba ku nekk fi mu ne ni ngi ñefe di am lu muy dugal ci posam kenn ñaanatul góor kenn taxawaat dootul mais gis nga wax yi waxaat yi su ngeen ko bawut day wàññi seen valeur li Kali wax rek laa leen di wax da ngeen a war a doon benn jigéen nag jigéen la ku ci nekk ci yéen kenn bokkut ak leen wërsëgam ku ci nekk métier la muy liggéey ak la kañ ki liggéey bokkut li ma bëgg mooy ngeen doon benn ngeen bàyyi coow yi bàyyi wax yi yaa man ne man la day wàññi dara jël nit da ngeen di moytu ay coow moytu ay wax yu ñàkk fayda parce que li ngeen def yëpp li wax yi ma gis yëpp ay waxu détail la waxuñu fi dara lu am sens Kaliphone dara lu am sens gisuma ko fi jéem leen doon benn ngeen bàyyi wax ji te liggéey seen liggéey avancé daal man loolu rek laa am lu ma leen di wax di leen ñaanal jàmm nag yàlla na yàlla tàppe xol yéen ñëpp ngeen doon benn loolu rek ngeen di ñaanal. merci grand laay bismillah. waa grand Kali maa ngi lay ziar di la nuyu.